محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñun la seen talibé Male Fofana ñoo ñëwaat tey jii ngir bëgg a yeggale li nga xam ne jot nañ ko dëgmal ak yéen muy jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko nama tuddee ku xam-xam ñu ciy ànd ak Kippango TV te bu ngeen gisee jotaay wi weesu ñu jotoon laytaay wenn waxtaan wu ñu bëgg ñu andi rek mu ñeel ayat al kursiyyu waxtaan woowu li ñu ci andi ay gis-gis la yoo xam ne yu am solo yoo xam ne benn borom xam-xam bu ñu tuddee Numan Ali Khan moo ko fésal. bu ko defee jotoon nañoo wax njëkk ci tur wi bu ñu waxee al kursiyyu lan la mën a wund ak nan lañ ko mën a déggee. bu ko defee tey day ñëw ci aay bi waaye balaa ñuy ñëw ci aay bi dañ ko bëgg rek xaw a laytaay ngir ngeen mën a xam fi ñuy waxee. damay njëkke benn baat ci wolof baatu wolof bu ñu tuddee morom. wolof boo ne morom nit ki lay déglu day xam rek ne morom ngay wax day mën na xam li ngay wax waaye xëy na foofu la dégg-dégg bi di yem. waaye soo bindee baatu morom boo ko bindee nit ki bu ko xoolee bu ko setantalee dina gis ne baatu morom kat ndekete boo koy jàng bu dee ko jàng jóge ndeyjoor jëm càmmoñ wala nga di ko jàng jóge càmmoñ jëm ndeyjoor baat bi du soppeeku benn baat bi lay doon. dafay mel ni rek mu nekk benn seetu day mel ni rëb bi mooy seetu bi li ko féete ndeyjoor ak li ko féete càmmoñ nekk benn. loolu buñ koy xool sax ba ci biir ci maanaam baat boobu sax ci wolof dafay mel ni ñaari baat bi li mu amee ñaari xarit yoo xam ne dañoo méngoo dafay mel ni parce que boo ne sama morom mooy ki nga xam ne maag moom ñoo yem ñoo yem àq ak yelleef moo tax ñaari maase waaye ngeen xool bu ñu bàyyee morom dem ci borom nga xam ne diggante borom ak ki mu yilif duñu benn wolof day gis ne niruwaale bi daf koy dindi ñu jóge ci morom dem ci borom. loolu benn mbir la boo xam ne dafa làmb ab baat nga xam ne boo ko déggee mën nga ko bañ a gis waaye bu ñu ko bindee boo ko xoolee mën nga ko gis. loolu mooy bu njëkk mën nañoo sax tam wax tam baatu maatam ci wolof maatam tamit baat boobu tam noonu la mel. kon ñu jógee ci baat ñëw ci kaddu mooy li ñu waxee phrase maanaam ay baat yu bëri yoo xam ne donc ko boole. bu ñëwee ci kaddu fi mu ne dañuy dem ci tubaab am na benn kaddu ci tubaab ñu naan Ésope reste et se repose. Ésope benn borom xam-xam la bu mag bu ñu ne Ésope reste et se repose mooy Ésope toog na ci dallu. loolu nag bu ma la waxee baat boobu danga naan rek maanaam bi rek ngay jàpp waaye su ma ko bindee boo ko xoolee bu baax di nga gis ne Ésope reste et se repose boo ko jàngee càmmoñ jëm ndeyjoor wala nga jàng ko ndeyjoor jëm càmmoñ benn baat bi li ngay jàng ci ndeyjoor bi moom ngay jàng ci aussi càmmoñ bi. loolu tam lu am solo la ab mandarga la wax woo xam ne xëy na gën na yomb bu dee benn baat nga am. gën na jafe bu dee da nga am ab kaddu bu lëmb waaye nag bu ñu ñëwee ci ayat al kursiyyu dañu fa gis lu mel noonu te dafay gën a yéeme ndaxte ayat al kursiyyu moo gën a gudd lool. kon bala ñoo tàmbali xanaa ñu njëkk rek fàttali aaya bi. allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taquzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha alladi yashfau indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yahudduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. kon loolu mooy ayat al kursiyyu. ayat al kursiyyu bu ñu ko xoolee mën nañu benn aaya la aaya bu xaw a takku bu xaw a gudd waaye aaya bi ñu gis ne dafa dëxañ ay maana waxuñu nag ay maanaaw baatin déedéet ñun dañuy wax rek
kalaama gi li muy wax buñ ko xoolee am na juróom-ñeenti wax yoo xam ne dañ ko ëmb boo ko boolee ngay soog a am ayat al kursiyyu kon nga ne aaya bi mën nañ ko xaaj juróom-ñeenti xaaj boo jigee ñëw dafa am dañ ne allahu la ilaha illa huwa loolu mooy bunt bi ñu am alhayyu alqayyum alhayyu alqayyum loolu mooy kon xaaj bu njëkk bi alhayyu alqayyum ñu gis ne mooy tekki ki nga xam ne dafay dund ba faw ak itam alqayyum ki nga xam ne dafay taxaw te wéeruwul fenn ñu gis ne xaaju ñaareel bi dafay wuyu xaaju juróom-ñeenteel bi nga xam ne mooy wa huwal aliyul azim alxayu alqayyum di wuyu wala bokk di aw ci suuf al aliyu al azim al aliyu al azim ñu gis ne kon xaaj benn day wuyu xaaj juróom-ñeent léegi ñu ñëw ci xaaju ñaareel bi ñu ne laa taquduhu sinatun wala naw laa taquduhu sinatun wala naw ñu ne coono du ko ñu ne gémmantu du ko jàpp waxuma la ak nelaw nga ñëw ci suuf maanaam aaya nganaam xaaju juróom-ñett bi maanaam xaaju ñaareel bi jóge ci suuf ñu gis ne dañ ne laa yahudduhu hifzuhuma kon bu njëkk bi laa taquduhu sinatun wala naw mooy coono du ko gémmantu du ko dal waxuma la ak nelaw bi ci suuf ñu ne wattu asamaan ak suuf du ko sonal xam nga ne coono ak nelaw ak gémmantu ñoo ànd kon ngeen gis ne xaaju ñaareel bi jóge ci kaw dafay wuyu xaaju ñaareel bi jóge ci suuf bu ko defee ñu wéy daal di ñëw ci xaaju ñetteel bi ñu ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard xaaju ñetteel bi di aw xaaju juróom-ñaareel bi xaaju juróom-ñaareel bi muy wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard ñu gis ne ñu ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard mooy moom li ci kaw asamaan ak li ci asamaan ak li ci suuf ñu ne la wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard ñu ne la waxuma la sax moo ko moom waaye moom daf ko ëmb daf ko ëmb kon ñu gis ne aaya xaaju ñetteel bi jóge ci kaw dafay wuyu wala dafay aw xaaju ñetteel bi jóge ci suuf ñu daal di wëy ba léegi ñu gis ne xaaju ñeenteel bi mooy man dha alladi yashfau indahu illa bi idni loolu ab laaj la maanaam kan moo mën a def dara buñ ko tënkee kan moo mën a def dara lu dul muy ci coobareem ci suuf maanaam xaaju juróom benn ñu ne wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma sha bi ci suuf ñu ne kenn mënul xam dara lu dul yàlla moo la may nga xam ko kon nañ gis ne ci aaya ci xaaju ñeenteel bi jóge ci kaw dañoo laaj ab laaj kan moo mën a def te neexul yàlla ci suuf ñu tontu ne kenn mënul xam te neexul yàlla donc ci suuf maanaam aaya xaaju ñeenteel bi jóge ci suuf kon ngeen gis ne xaaju ñeenteel bi ak xaaju juróom benneel bi dañuy awante dañuy maase bu ko defee léegi ñu gis ne lan moo ci des xaaj bi nekk ci digg aaya bi moom moo fi des te xaaj boobu buñ ñëwee dañuy gis ne yàlla daf naan ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum muy mel ni xaaj boobu ci digg bi dafay junj xaaj bi ci kaw di junj xaaj bi ci suuf muy mel ni dañu naan yàlla xam na li weesu ak li ñëw aaya bi dafa mel ni seetu kon ñeenti xaaj yu njëkk yi jóge ci kaw ak ñeenti xaaj yu mujj jóge ci suuf ñoom ñooy awante kenn ku ci nekk di wuyu sa morom léegi diggante bi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum mel ni mooy seetu bi nekk ci digg bi kon ñu gis benn misaan benn tolloo bu doy waar boo xam ne nekkul rek tolloowu ay rim ma laaj leen xam nga am na dañoo njëkk a andi benn baat ne baatu morom ne wan mandarga moo ci nekk bu ma ko waxee dina jafee gis suñ ko bindee nit ki bu xawee xool tuuti mën na ko gis ñu andil leen aw kàddu buñ ko waxee jafe na nga gis mandarga bi ci nekk buñ ko bindee itam dina jafe lu dul nga xool ko bu baax léegi ñu andi ayat al kursi yu nga xam ne moo gën a gudd yooyu yëpp te ñu gis ne mandarga wu xaw a mel noonu moo ci nekk te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul bind alxuraan musu koo gis da ko doon dégg
da koo dégg rek ci disons ci kàttanu borom bi te da ko doon wax musul gis fu ñu ko bindee bu fekkonte ne moom moo sos ak alxuraan wala boog alxuraan nit moo ko bind nan la mënoona ci lu ñu bindul am yéeg-yéeg wi ba rabbale ko ni mu mel nii li nga xam ne ba mu ko alxuraan ba mu génnee yàgg na lool ñu toog ay at yu yàgg soo ko bind toog ay at yu yàgg ba léegi am benn borom xam-xam boo xam ne yàlla da koo may mu xool ko ba gis ci lii. kon lii de bu fekkente ne ñu ngi koy setantal dafay mel ni day andi loo xam ne benn firnde la bu ñëw yokk ci yi nga xam ne dañ ko amoon ci téere wu yéeme wi nga xam ne moo di alxuraan. waaw kon mbokk yi lii moo doon waxtaan wi ñun la woon ñoo fi ñëwoon di waxtaan ak itam di yedd suñu bopp di ko defee fii ngir seenu seede nekk ab soññ ci ñun bu amee lenn loo xam ne nit jàng na ko ci mu amal ko ci njëriñ rek nañ ko sante borom bi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu taw feex ak wér ba ñu dajee beneen yoon ngir mën a wéy ci jotaay wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله